ثم اقرأ ما تيسر لك. عاطف عبد الأحد، نحب الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب Salam alaikum mbokki kaddu askan wi teji ñu ngi fi nga xamanteni moy institut signal ñang ñew 76 institut bi waxtaan ak ñom xol ci ñom lu ñuy dund ak xalé yi tout cela dañuy def dans un instant ñu dem ci biir waxtaan ak ñepp ñu fi nek ci institut bi bu lu ko fa dans un instant dañuy dem ci biir inshallah. OK, merci beaucoup. Ñi ngi fi fi nga xamanteni fi ni dalo jigeen ñi pour fatale ni institut bi institut bo xamanteni di goor ñi dañ fi ni ak jigeen ñi mais fi ci kaw fi ñu nek fi la jigeen ñi nek dañuy dem ñu xol jigeen ñi fu nekké waaw señ bi fi la jigeen ñi nek ma sha Allah jigeen ñangi ni fi nonu nek fi moy sen makan bi sang bi ñu ngi lay nuyu assalamu alaykum ñu ngi len di ziar baax baax di len delo nuyu wa fi mom moy fi nga xamne fi la jigeen ñi nek goor ñi ñone ci suuf kon fi mom fi la ñi nek ñom ñep mu nek fu mucc ayib nak tabarakallah mu nek lo xamni dañ manam dañu ne ci preparation sax pour wutal len ay lal yu comme comme lal yi ne ci suuf sar bobu mais comme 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 lu bes la dañuy dogu ñew motax ñu def ko en attendant ni wa ñi mënu ñu xam nata nombre jigeen ñoy nek fi fi ni instant bi nak ñi fi nek tologuñu ci lu mat manam 20 personnes 20 personnes wa dañuy ñëw par étape par nank mais ñëwuguñu carrément te gis na ni aussi tax ñi ay musiciens jël ngeen lepp lo xamanteni moy jëm ci buru ci buru et tout cela wa yoy yep am na matukay spécial parce que ñi ne ci kaw manam équipe bi ne ci kaw bokku tak équipe bi ne ci souf équipe bi ne ci souf moy goor ñi ñi nga xamni ñom lañu gérer ci souf mu mat sekk nak ñi ci kaw tamit amna équipe bo xamni ay jigen kessa la ñom ñoo leen gérer sen walu santé sen walu lek ak sen walu teray ki nga xamni sax buñu teudé sax day ñëw fi teud ak ñom and ak ñom ñu teudando lu yëngatu rek mo mu juk lijeenti lool waaw bu ko defé nak yoyu yépp jël nañ matu way ndax débot boko yoré war nga jël matu kay bu baax parce que ñi ay doomu jamm nga yor han kon yow war nga am taxaway bobu rawati nak borom daara ji mo li nane yéene rek ci la jëf yi di maté alquran limay wax rek bu yalla rek taxé suñ borom moy siwal bopam moy siwal alquran tabarakallah bu de ñuko géré gëm nañ liñu nekk te yalla rek mo tax ñu def liñu def mom suñ borom moko yëkëtil bopam ndax moko wat mom ci bopam moko watul bopam inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun mom moko watul bopam kon ñiko yor nañu am ben deggu bi ak ben ki bo niveau bi nga xamni tay ji liñuy def ci xalé yiene la ak pass pass bu ko defé bu lool amé rek dañuy jek jek rek tol gis sen bop fo xamni musuñu ko foggé fofu kon ya rek ko wax makanu jigen wax toilette ba toilette fi ci ko amna toilette am mi ci ko ñu dem ci we class bi wara jang jigen na prévu ah bi prévu wa non ko toilette wa machallah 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 toilette yaangi ni toilette jigen ni machallah yakarna ni fi mom muccu na ay poteur amna sax bu baakha baakha baax en fi moy jappu kay kon ba legi jigen ni fini jappu ak goor ñi bokku sax machallah machallah dañuy dem nak xol fu goor ñi nek rek legi ah machallah fi ñu nek ni moy ay dortoir la yakarna ni li ku dem université li nga fay fek tay ñu ñew fi ci dortoir fi nga xam fi ne tedd ñan ñoy nek fi goor ñi wala jigen ñi wa fi ne moy ne goor ñi fi goor ñi kessa ñom ñofi nek ni goor ñi gis na ni fi ay dortoir moderne la parce que mo xew legi jamono mo xew wa xam jamono ji dañu nek jamono ji nga xam dafa xaw ki dafa xaw day war mo legi il faut xalé tam ñu nek ay condition yu baaxa baaxa baax am lali mucc ayib so gis sen lali ni ko defare ni da naka xalé bu nek sa mat la xalé bu nek sa mat la wa comme man la bi fi souf
yakarna ni dortoir di ay dortoir moderne la parce que dortoir yi mo xew nek amna musikeram lal bu nek aussi ben ben xalé feete wa so xolé yi ni ci lay def sen sen yéré ak sen yéré fi len koy def machallah en même temps amna mak bo xamni mom moy tudak ño ah ben mak xamni moy injection bi c'est moy lalam en kilifa gi mom filete mo filete pour bu guddé mëna mo wax mo mëna xalé yi xam dañi sawlan wa bu re xalé yi xamni xalé tuti yi xamni dañ jëg dañ tour ndox il faut que ñu am mak bu leen jappalé ak bu guddé ñu xol xalé nak teddi bi baxna wala baxut mo wara ñu mom jëfël ko fi lalam kon mom responsable da filete du mom te lepp lu xew ci gudd yi mom moy juk gérer xalé bi ba lepp am machallah su katéré demi joté mu juk yew ye xalé yi ñu dem japp suñ japp ñew dem kalax dem jangi ah kon 4h30 il la xalé yépp du juk machallah 4h30 la xalé yépp du juk wa suñ joggé dem dem japp dem jangi jangi ba fajar jot après ñu duñ arrêté après ñu dem julli ci fajar kon ñu ñu fi dal après ñaaka doom adama ñu tuddi fi wa essay li fi nek man na 45 personnes ñu ñu fi nek ñu fi internet ñu nek sa lalu bop nga wa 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 ak gis na ko aussi dara bi set ñu fi nek wa dara bi wa xam nga ki mom dañ ko bolé madlay li soxna mako jënd nga xam bu ci limi dañ koy mëni dindi dañ koy mëni dindi fort comme set lalat ko machallah mbok kado askan wi yakana li watu am war non ko xam institutionnel ñang fi la nak ci tiwan du fen ci tu ven amul fen ci rew fi la ci tiwan te institut tol ni am ay dortoir mi ni machallah mu ci ay ki dafa am dem ak jamono wa deugal wa xama jamono bu dox dañ ene jamono dox daara baxna comme daara bu ñeuk baxna way jamono bu dox comme dina dina jamono dafa bu jamono rek dañ jamono dox mané ben lay la nga xalé yi suñu liggéey jangé bu mi day dem yenwali dem walid non non fi mu amul yenwani fi mom daara fi amul yenwani fi bañ nek sax ba bundu kër bi sax do ko gën bundu kër bi ngay seen ni man mi oustad da tok semaine bundu kër bi dama xamnu mu mel yalla xam nako machallah fi amul yenwani lepp ci daara ji lay xewi fi ngay lekke fi ngay nan fi ngay jangé xam xam jang fi tubab jang fi informatique lu gëna graw wa lolep mi ci daara ji wa xaka ñaan yalla jappalu ñu rek machallah kon mbokki kado askal bi legi ñu fi ci institut signal ñang nek ci dortoir yi fi moy ay dortoir te du gaay goor ñi yakana machallah tay demal nañ ci kaw nek xoli jigeen ñi tay ñu ngal fi ci goor ñi dañu demal ñu xolal benen makan aussi machallah mbokki kado askan wi ñu ngi fi ba legi ci institut signal ñang nek institut bu mag bi xamantene fi ci tiowan ñu nekkat ci benen section tay ji sang bi fi ñu nek fan la fi moy fi nga xamne fi la man ma fi jangale man ma fi jang man cheikh habib ndoy ma fi jangale gis nañ ay xalé rek ñoo fi nek instant yi ana petite section bi la wa manam petite ki bi la manam petite section bi la wa mom la machallah dañ lay baye ngi representation bi de manière générale fi ñu nek wa d'accord fi legi moy fi nga xamne man ma fi jangale man ma yor xalé yi tok wa ma yor xalé yi tok bu ko defé ñom amna ño xamni biñ fi ñëwé yagul amna ño xamni jaar nañ fi ba jang ba wacc ba dem ba ñibi wa bu ko defé bi moy 3e catégorie bu fi ñëw catégorie waaw premier bi jall nañ 2e bi jall na légui 3e bi manam ño fi nek kon wi ñi jakkalu ñu moy 3e catégorie waaw ñi dañu interné wala dañu interné ñom ñep waaw ñi fi nek dañu interné waaw dañu interné kon machallah dañuy bay rek ñu xol ben prestation sa taw jitt leur ñu xol machallah ñu xol fi نخور واه لا من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على
أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون صدق الله العظيم ما شاء الله سانغ بي ني سار بن تاري بن سار لا سورة ياسين لا ندون تاري نونو سورة ياسين يالا جي يالا يالا واخ سوني بوروم ليم تي واخ بارينا borom dim ci wax bari misal ci misal rek ñamal ñu dina la jël ci misal manam ci la doon wax ak ñi nga xamne alquran gi mu wacc ndax dañ ni suratu yasin dañ ni moy xolu xolu alquran te ko doon alquran tay ji da nga nan mom moy xolu alquran motax mu meuna safar mu defal lu bare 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 wa motax mo ra defal lu bare bare yaakaar na ni kado askan yi xolu toyna parce que sun demé ba tari xolu alquran fi ci institut bi yakarna li lu machallah kon dal yakarna ni au delà de alcorane est ce yene fi jangale tubab tubab waaw fi ñu taxaw ni waaw c'est que classe bi ma doon jangale man dafa commencé wona xaw commencé won ci di senne yi dama non motax ñu ñew fi mais sama classe mi ngi fele ci biir fi nak classe français la kon fi français nañ fi jangale ak classe bele ak classe be waaw machallah kon dañuy séti yenen makane rek ci waye nak xalé yi dañ bëggoon ñu defal ñu benn tawjid ensemble ndax mëna nek acca bismillah avant ça là ñu acca bismillah وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور
نصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من قطف القطفة فأتبعه شهاب ثاقب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدري ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدريك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله العظيم ma sha Allah ñu ñëwaat fi ba légui ci institut bi té ñu ñëwaat ci benen salle ñu fekk ci waat benen sëriñ fekk ci waat benen oustaz assalamu alaykum sang bi wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sang bi ñu présenté wa man la ahmed hadi touré ñu gën ma xam ci oustaz touré ayo de ce tour mo ma sha Allah wax na lepp wa señal tour mo ma sha Allah tay fi ñëw ni fal la fi moy fatul oula
moy class bi bi ñëk ci nga xamni fi lay jàng alcorane fi ni ni jangale alcorane wa fi ala la ni jangale dalay ci alcorane fi lay dal alcorane wa machallah kon ñu duñu ko di ñu ko ci bi wa ba nañ ni ñi xali fi nek karam ñu class bi lu tol juroom juroom ñaari xali wacc na ci alcorane lu tol ci juroom ñaari xali wacc na fi ci alcorane wa wacc na fi ba am ñu xam jënd ñu dem jangi dal ñeta wa ñeddat japp ñettat kon dal fi mën na fi dalé alcorane mais mën na fi waccé tamit alcorane wa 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 ba ñu xamni essay am ku melni kay wacc na ku melni ki wacc na ku melni ki tamit wacc na da na lu met essay lu met 3 personnes wacc na alcorane non parce que dañuy dañuy topat kon fi dal lepp lo xamanteni jëm ci alcorane rek mom lañu jàngalé fi fele nak tubab la mi fi mom alcorane kessé la Masha Allah. Do tay nak bu dé samedi ak alarba dañuy jangul walu jëm ci walu diiné. Comme bo gisé comme bërsi bi jangul kel alarba mo nek né. Ñi lay doon jangal walu julli. Lamuy défar julli ak lan moko yaq ak lan moy faraté ak sunné mom lañ leen di jangal fofu alarba ak altiné. Kon da mëna ni la fi dal xam xam dañ fi jangalé xam xam. Defu jala way alcorane bi mo gëna bëri mom alcorane wa mo gëna bëri mom. Masha Allah kon nañu ñëmal ben saar rek ñu taré do ko ñut ñoo ñu xam parce que ñi ma gis ñom ñom ak ñi ma gis wa ba ko dañu jox ko mi tafandiar mom wacc na mo wa tafandiar bismillah tafandiar bismillah ñëwal kon bi ki ñu gis ni xali bi moy Mustafa Ndjay mom wacc na Masha Allah alquran Mustafa ñu ngi lay nuyu Mustafa ñu ngi lay nuyu wa kon fi nga wacc alquran wa ñu bëggon nak nga talé ñu ben saar Mustafa بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان غاب قوسين أو أدنى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى صدق الله العظيم مصطفى ñu ngi lay nuyu Mustafa Non, non. Yow fo deuk ci tual nga deuk wala deuk tual? Dede. Fo deuk? Ndeg. Ndeg ñaata at nga def ci daara ji? Da 5 ans. Def nga fi juroom at. Ñaata nga wacc alcorane? Ben. Benen nga wacc. Est ce que yaangi jang xam xam fi ci daara ji? Waaw. Yaangi deg say wajur? Waaw. Daara ji amo fi ben problème? Dede. Yaangi lek ba sour? Waaw. Kon machallah lolou mo nekone fi ñu nek at ba leg ji institut bi dañuy demat xolaat yeen makkan kon ni ngeen gisee Mustafa hmm ate bismillah dañuy xolaat benen xal rek ate Mustafa sang bi no tudu Khalifa Babacar Ndiaye Khalifa Babacar Ndiaye ak ci de mom moy Serigne Babacar Serigne Babacar yow fo dekk Dakar ah Dakar nga dekk ñaatal nga def fi matalo mo fi addi ah matalo go fecc mais kon waccu go alcorane Masha'Allah, légui ñu bëgg nga taru ñu ben saar rek. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal muttaqina mafaza. Khada'iqa wa a'naba. Wa kawa'iba atghaba. وكأساً دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء قصابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة إِكَتُ صَفًّا لَا يَتَكَلَّمُونَ إِلَّا مَنْ عَذِنَ لَهُ الرَّحْمَنُ وَقَالَ صَوَابًا ذَلِكَ يَوْمُ الْحَقِّ
faman sa'at taqaza ila rabbi ma'aba inna anzalnakum azaban qariba yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu alkafiruna ya laitani kuntu turaba sadaqallahu alazim. Mashallah serigne babakar yow bi nga ñëw fi ba tay ba amu fi ben jafé jafé dedet yaangi lek ba sour wa yaangi deg sey wajur wa kon tay ji loolu so loon joxé sa morom xalé yi lay deg ci cadeau askan wi té loolu wax bu ñu dem jangi xam xam tay so loon wax sa morom xalé yi lay deg ci cadeau askan wi tay loolu ñu ñaax bu ñu dem jangi xam xam ab neelen dama ni ñi machallah sang bi vraiment contane lol lol yakarna ni tay cadeau askan yep ñu lay sétane tay solo lon wax tay ji lon wax ci section bi nek ni wa fi fi ni ni jangé moy institution Aliou Niang dara ji man ma fi ñëk jangalé bu fi jangalé bob classe bi dong mo fi nekkon classe bi rek mo fi kessé kessé mo fi nekkon bobu ñett xalé ñom la damaré xalé ki la bok ci réew jang ni ci la bokkon amna ñeneen ñu xam ni dem nañ way ñet xalé dal ñu ci la commencé man bob kenn nemu fi ki nek fi won kon bi institut bi commencé ñet xalé nga commencé ci institut bi waaw classe bi la fi leen commencé ñet xalé fi leen commencé won ci classe bi kon yaaka na classe bi dal souvenir le tay ci yow ci institut bi waaw bi souvenir bu magal magal la ndax fi mi ginaaw bi man dañu dem ba xalé xaju duñ fi dañ leen dañu defal benen classe bu classe bi nek fi fa la nek amna jamono joj makan bi mel won ni de bo mo ni bo tabax yi meme bi ci kaw ak ci souf yeb am fi won daara gi souf ni ngi mo fi amone tare mi ngi nek 2005 la won 2005 la 2005 ba ñu ci 2020 2005 ñetti élèves 2020 bi ñu toll di ñaata élèves par presque ay lu mat 60 personnes ñu fi machallah ak ñetti oustaz ñu fi kon institut da machallah mi ngi tek tanko kalam mi ngi dem bu baax ta en même temps amna école française légui yo xam ni pour ñu jangal xoro paré dañu dem jang fofu français ak sa aljuma fi ni dañu jang français amna ko fi ñew dinañ jangal français ba ci xalé ndaw yu mag yi machallah kon sangi ba lig bayiwuñ len ci institut bi fi le ci seigne Aliou Niang dañu dimat ci bi ñu xolaat nak waaw mbokki machallah ku wax institut wax administration fi ñu jakkaloon ni fi moy direction bi fi ni waxtane seytu lepp lo xamanteni mo jëm ci institut bi fi nan koy waxtane mi ngi la direction kon dañuy duggu ci bi xol direction bi waxtana ñi fi nek xol ñom nu ñuy doxale fi ni at bismillah mom paluné pour wax la dafa nek orphelin à bas âge 3 ans defena bu ma djumul la dund ak wayjuram magam juñuy wax mam basirou ñang defena ñepp xam nañ ko mo nek tayba moko yar moko jangal alquran mu dik fi fek fi mam elage mansour même chose mam abdou ba ci seigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu fréquenté na len suñ duggé ci historique bi def nañ lepp ci bir ki bi programme bi danañ ko gis ci biographie am inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah machallah dañuy jël après historique duul ko ci bir site bi manam machallah Achara, vraiment, mais non, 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 non,
vraiment xoli sedna xoli sedna xoli sedna yakana li len bëggon ci institut bi wa tuaw ñepp xam ko nak def ko seen yef bob ndax fi suñu yef la ñun wa tuaw ñom am institut bi mi ngi nek nak ci quartier de bax tuaw ñepp ñew len nak indi xalé ñu jang xam xam kon moki kadaska bi tv ñi fi ci daari seigneur ali ñang institut islamique donc ñu ñoo fekk fi suñu mama suñu xari suñu yaay muy tata yassine donc mom mu nek responsable daari bi fi nek directrice mama yassine ñi ngi lay nuyu bax bax lay fay bu baax ba tax mama yassine ñu ñëwoon fi doon waxtaan ak yow ci jëm ci walum daara ji donc ñu bëggona xam rek selugu daay kay mëna ko wax fa la joggé bax ci do ñu wax bismillahirrahmanirrahim institut serigne allou ñeñ mom lañ ko tuddé mom moy borom daara ji yalla dafa dogal aduna am yépp dundam yépp ci jang ak jangale lako passé bëggoon ko lool di bëggum bo xamni def ci jël engagement ak détermination bo xamni yalla rek moko mëna fay yalla dogal nak amna daara bo xamni moy daara tosan bi mo nekkon jakk fi nak ñu suuf so xamni moko fi bayiwon ci dundam amone yene bi da def ko bëgg def dara bo xamni xalé yi ñu gën ñu yelwani ñu taxawal dañ leen di encadrer téelé ñu tok def ci ñom éducation islamique bu baax ñu am base ci yar ak téggul jàng alcorane jàng seen diiné ba paré défalé formation professionnelle ci biir daara ji parce que lim ci yene mon da bu reuy la donc ñun comme du suñu projet mom dañuy ñaan yalla rek lim ci yene won bëgg ko yalla motali ñu donc monsieur daara gis na ni xalé fi nek machallah xaw nañ tapu donc xalé nan lañu dundé ci biir daara ji waaw xalé dé machallah dafa am ay interne am ay externe am ay demi pensionnaires dinañ fay défaral le dék ñu nek ba suuf bu duggé classe wacc genn midi dem heure pause mo nopolo ba 14h ñu genn japp préparer julli ñu dulé ba paré agn dem defar sen pause ba 15h ñu dugg classe ba 18h ñu wacc programme bobu dal lañu am donc buñ xamé fi xalé fi nek comme ni nga am na ño xam dañuy wacc ñi bi am ño xam dañuy fanan et ñi nga xam ni fa leen ni nek fait de vie ci daara ji ñoñu condition est ce que les prions din est ce que fini teud machallah est ce que legui machallah amuñu ben jafé jafé ci sen walu dekk way ak yoy non waaw jafé jafé mom du mëna ñak waye nak toujours ñi ngi gor gorlu rek ba li nga xam ni sen besoin la ak taxaway bi ñi wara am ci ñoom ñu ci jëm lepp luñu mën waye nak nit ku ne xam nga fi jamono bi tollu ak situation actuelle réew mi machallah ñu ci invité parents yépp ñu gëna japp parce que loolu tam dinañu jappalé bu baaxa baax ñu ñu mëna def rek ba xalé nekk ci condition yu baax tam ñu koy jëm amna ni kérok jëm ngeen film yi gis ngeen sen dortoir yi dugg ngeen ci toilette yi dem ngeen ci cuisine bi machallah dugg ngeen ci salle de classe donc ñu hygiène bi tam ñi ngi fexé ba di ci veiller bu baaxa baax parce que xalé tam da ngay dalal xelam tek ko fu set tek ko fu baax muy lekk lu baax du tudd fu baax lolu yeb day participer ci xelam ci éducation bi ngay def ci mom parce que su xelam dalul yu bari du ci meuna concentrer wu té ñun nak ñi ngi fexé ba lolu yeb nek ci carton yalla donc wax ni donc ni ko waxe xalé fu nek ci sen mais aussi fi ñaata xalé ñoo fi nek ak aussi tamit ñi nga xamni tay ji ñu internet tay ji bu ko don xayma ci xayma ak aussi ñom sen parents yi ko ñu gis ñu xalé ko wax papa am wala yaayam loolu gëna jëgël donc ñom nan lay defé sen parents yi ne mën di leen rendre visite tout temps wala nan lay démé wa visite bi mom une fois par mois la parce que xalé tamit boko bëggé indi ci place tek ko fa bëgg mu jàng chaque semaine wala chaque 10 jours nga ñëw sét ci ko bu yagge xelam yépp day ne ci yow ba du mëna concentrer donc ñu préférer tous les mois parents bi ñeu jour bo xamné du jour bi ñuy jàng muy jeudi wala vendredi ñu rendre visite doom donc tay bu non xayma ndara ji ñaata xala ngeen tambalé ak tay ñaata ngeen tollu wa xalé yi mom machallah bari nañ bari wuñu bari nañ bari wuñu parce que interne yi ëpp nañ une cinquantaine lo rek lañu mëna wax demi pensionnaire tamit même chose danaka sori wu ni digënté bobu donc fi pour xalé yi jang alcorane ñaata temps lay duré pour xalé mëna wacc tay ji ni quran xayma waaw xalé dal machallah légui danaka ñom ay mag lañ de ce fait xalé bu am 5 ans
boko indé internet wala comme tout début man damay préférer xalé bi di def demi pension parce que bëgguma nga xey rek def rupture digënté parents bi ak xalé bi lolu mëna déstabiliser xalam man damay préférer toujours dama koy wax parents sax bu ñëré rek néna internet à partir de 5 ans dama nan ko bayil mu def demi pension ba 6 mois ba 7 mois mom dina dem ba daara gi neexal ko bopam mu bëgg tok fana su boba ci lay gëna fassé donc à partir de 5 ans du fi xalé bi défé 4 ans maximum 4 ans et demi yalla def xalam neex parce que dina am ci ay xalé quand même ñepp nak bokku ñu yam ya ci gis xalé yo xamné 4 ans mëna wacc man mën na ci cité ko xamné kuma djégé la machallah fiñ ko yobbon 5 ans la fa dugg 9 ans la wacc machallah waaw donc bo xelu xalé bi ubbé ko rek lolu mën nga fa am accès inshallah donc bo ñu wax ci kilifa yi nga xamné mom mo sant daal yi mi suñu aliñ di nek ci tamit sunu mam nek sunu seññu ñepp bu na xam ko ci kër ci Hadji Malisi loñu mëna wax ci señalu waaw señalu de mom wax ci mom yomb na yomb amna ni daal lima ci mëna wax rek ci gattal moy ku fonkon alcorane yamane wu dara ak alcorane soxla bu mu am jaxle bu mu am tiss bu mu am lu ko ndoma ngi indi ci seeni problème bok wala yenen yépp ci alcorane la koy reglé ci carton yalla té lu mu ci mësa def it yalla may nako ci ndam té li may wax défé na ni ku bok ci awam dëkk ci rek war nga xam ni lu nekk la soxna fass nak moko djuf di doom ci Seydi Hadji Malik Abdou Fatty Niang mom ngi dëkk Tayba soxna fass ñu ko dé ci ci zéw yëb bi ñu sol ko baye inshallah ta'ala am yalla yalla tass ci seen barké té yalla yok seen lèr donc sœur bu féké fa lay ñëw mo lan ngay lancer un appel ak ñi nga xam moy kilifa dindé kilifa adé kilifa auto administratif ak sëriñ ke daara ji képp ko ci bëgg japp nan ngay def ak fo jaar wa daara ji machallah amna site bo xamné légui adresse ki bi génn adresse bi ko défé dinañ ko lancer ci autorité yi ci nit diiné yi fi nekk bëgg ci japp té loolu ñu ci sant yalla bu baax parce que fi yalla dogal na conférence ñu fi jëf def yépp Seigne Bey Abdou moy ñew présider ko Seigne Bey Mansou dina yabal wa kërëm ñoom ñep ñu ñew wax deug Yalla ñoom it bayyi nañ xel daara ji lool di ci ñaan di ci encourager pour moment dama leen di jox compte rendu di leen expliquer fi daara ji tollu ñu ci def taxaway reey reey wax deug Yalla di sante bu baax itamit nak njabootu señaani parce que ñoom ñoo indi fi daara ji nak njabootam ñoo taxawal daara ji parce que xamoon nañ xolam ci alcorane ak ni mi meloon ci bëgg li mi def te yalla rek tax donc ñoo taxawal li vraiment ubbi seen compte société générale di alimenter compte bi tous les mois ñu def fa ay versement yoo xam ne man duma ko sax yëg waaw ak sama wayjur bu góor moom itam machallah bi mi xamee ne sëñ Yaane bàyyi na fi lii dafa yëkkati lu am solo def ci biir daara ji moom ci ñu ko fondation ci la bokk dëgg yàlla lool tamit fokk ma fàttaliku ko bu baax a baax ñaanal leen ñoom ñëpp yàlla ndax alcorane defoo ci loo xam ne da nga koy rëcc wala looy pecc lépp loo ci def itam sa bopp nga ko defal donc ñooñu ñëpp ñu ngi leen di remercier di leen sant bu baax ki ci bëgg jàpp itam man sama coordonnée yaa ngi fi numéro compte yaa ngi fi macha allah travaux yaa ngi fi jeexagul macha allah terrain yaa ngi fi jeexagul loolu yëpp boo defee ute rek dinañ la wax yoon bi ngay jaar incha allah donc bëgg ñëw ci daara ji fooy jaar ak fa la nekk ci tiwaan waaw daara ji nag mi ngi fii ci tiwaawan lotissement Kër Dabakh juste ci étage Sëñ Moustapha Sy bi ci national bi ci ginnaaw raay bi waaw foofu la nekk ci Kër Dabakh kon jojoo sonaya siñ sa dañeen moom dem la tàggoo waaw li may tàggoo di mooy di inciter parents yi rek di leen sant ñoom tam ci confiance bi ñu am di fi indi seen doom chaque année rawatina kii ma dellal muy suñu présidente parent d'élève mu koy wax Ami Samb madame Gueye macha allah di daara ji ubbee ba tey macha allah ay njabootam ak fi confiance boobu dafa rëy ku la wóolu jox la ñaari doom ñetti doom macha allah mënoo ko fay ak ñeneen ñu baree bari macha allah wóolu ñu te yàlla rek tax waaw kóolute googu ñu am ci ñun yàl na ko yàlla mottali te yàlla bu yàlla tas seen yaakaar parce que alcorane yaakaar di ñu am ba indi fi seen ay njaboot yàlla nañ ci gis lu kaw seen njort yàlla na yàlla teral leen ñoom ñëpp ñu dund ba
wacc alquran wacc bu rafet am yar am teggine yobbu ko fañu jëm bu ëllëgé ñu mëna jëri ñeneen inshallah taala jëjë sama yassine jëjë sama suñu leen ñëw jëlé ziar nga présenté wu wax ñu ci yowé kan ak ci la moy sa tank fi ni ci dara ji ak ñu gisé dara ñu fa yassine ñu koy yor mo wax na am nga fi sa ndaw du fi nek ñu gisé dara ji assalamu alaykum ñu ngi lay sañé tan ma ngi nuyu wéx ci santé ñu ko ni ko sama yassine wax man am sambla président parent benef institut serigne aligne ni sante bu baax ma dara ji mom sama yassé lu wax rek amna lu ci gay man sama ñet doom ñi actuellement sama ñaar doom ñi fi kat lañu woon ñaar ñi wacc nañu ba ñepp yaakaar na buma jumul sama doom ci ñu sos dara ji ci lañ bok wa mais tam amna élève yu bari yo xamni ci ñoom lañ xol mo tax ñu jël seeni doom indi leen wa jour bu sama ben doom ki ñeeka wacc mo ñeeka wacc apprendre fi comme 4 ans yi wax rek non la fi am comme expliquer xalé yi xagn na ñi seen xal day neex seen xal neex mais man da wax deug yalla dara ji mom dama ci contane lool sama xalé dañ fe nekk fi nekk bu rafet ñu di leen topato di leen jappalé dañu nekk bu suu di naan ba mandi man da luma tok ba xalaat leen ci dara wax deug yalla amuñu fi ben problème wa donc yow ku ne xamna dara ku ne xamna dom donc di alcorane nek lo xamni ma sha Allah ku ci ne bo sen sa dom jang am ba wacc yow ban li bu ne la sa dom wacc na alcorane ma ñu yëm ñu ngi ñëk am ci xalé bi bu ne sa dom wacc na alcorane ba ñu yëng amon ci xalé bi ah do na contane ci bo mo dama contane ma sha Allah ci sama telephone bi mo te parce que dafa am ñu xamni dañu ci tool dañ lay la ci do ñu fan la le ay ensemble yow da nga ni te di sa doom bayyi affaire yoy ma les ko doom fu ma ko yob sama xel dal na ci fofu sax fofu bu nekké fofu la sama xel gëna dal bu nekk fi parce que fofu xamna nañ leen topato ak nañ leen yoré bu nekk nak lo xamni ni mom dafa neex trop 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 ci man wa contant ci lool nak wax deug yaa do gis na ni ma sha Allah comme ni nga sa doom bokku ci ñepp ñew ci dara ji tay ni dara ji ni law ma sha Allah ñu fa ñu tollu tay fu ñu juroof ke xalé donc tay lan nga wax yeneen parenté la nga xamni tay ni fay na dañuy dégg dara rek dégg internat te ku waxam doom ak ay yaay dafa jégué yow lan nga leni ñaax ñu mëna bay seen doom ñu mëna dem jàngé alquran parce que alquran mo nekk lo xamni fi ba yamal xiyam du raaf mo nekk lo xamni ku ko defit do ko recc parce que fi ak fan jëm yépp moo ma ñi gungé wala nga wax parenté la ñoom ñu ngi sétan ci kadaskam bi ñu mëna bayyi seen doom ñu dem ci dara soxna yassine bi nga xamni ma sha Allah ku fi ñew kat sa xel dina dal ci man de limay wax parent yi moy man mom jang alquran mom dama ko bëgg même seen papa non xalé yi biñu ñew fi man dem na ba sama kër benn xalé nekk ñoom ñepp dañu ñew jang ñaar ñi fi nekk ni koku ma lay wax non rak ji moy wacc na ba ñibbi ci wa da xalé bi xalé yi dañuy set dañuy yaw da éducation bu mom c'est éducation wax deug yalla bo xolé par rapport ak yenen xalé yamuy yeru nañu nango jang fuñ tol fi ne waxtu julli du len raw yow sa bop sa dañ lay soñ pour nga julli wa man fi ne bala waxtu julli jot du na préparer japp to ñom ñoñu kenn ki moy jité moy imam de ci kër seen papa ne mais fajar buma réveillé sans portable parfois ma kissa mom moy juk fajar ni ma mère man ko amul ma waxtu ba ngi jot na di juk su jugé julli ñaara rakam fajar na di deux téré ci kamila tok jang rek di momi tok ci wétam ñu tok jang ba ñu julli ñu julli suba bu ñu jullé ba paré ñu ñaan bu ñu ñaané ñu teub bala ñuy teub mu ñuy xaar dañuy téré ay tout course man ko wa ngeegi ay tout course pour lan la xamna di bu ñu boko taré waxuma kër gi mais ñi la wër ñepp daf lay aar ma sha Allah man ko kon nak ma sha Allah man sax mon mo won ay tout course mais li ngeen mako jangal mais bi ñu tok jangal nako ben jour ci la ko jang man ko chaque jour bala may teut dama koy tari nek lo xamni ni lool lool rek dafa neex yaay de waxtu bu jot non bu le vendredi ni bu ne tay la vendredi dañ koy préparer melni koy préparer événement genn sen yere bu téla sangu préparer japp sen japp bu sel genn sen yere ba ñu gëna fon dem jumaay dem julli ci wa té nak yaqalu me sen jangu français dara parce que xalé bo malay wax bi mu ñëwé
CPLA ko dugal bobon na ko dugal sax C1 mais jamono bobu français amul fi ci école bi mais dafa ñew ci vacances yoy non 2 mois ma encadré ko mais mu am yeen notion mais école tigi ma yobbu ko mu def CP mais bi mu defé CP c'est première composition di jël deuxième c'est une deuxième composition mu jël première ba légui ni chaque année mo jël première journée de l'excellence fini tu vois primer lañ ko boy de ba paré dañuy tamou lek yi ñu wara lek ak yi ñu warul lek chaque jour dama leena su ngeen ñëwé rek tek ma pression ndax su ñëwé dañ nan li lañ bëgg daraaje li lañ ñu togu daraaje li lañ ñu li daraaje neex xolal buñ né tay lañ ñibbi dañuy contane di wëd di taggo tay lañ wara ñibbi di konté ñaata jour mo ñu déssé xam nga ni doom bu jigen surtout jigen sama doom bu jigen bi mi ñëw fi sama yasin mi daf ma ni yow ensemble da nga né tay xalé bi ngay indi mar ko xalé bi dina ñew parce que xalé bi ni may gis mu commencé il faut mu ñew daara mu ni ma na fatel baye ba deewé mar ko amna 5 ans 5 ans 2 mois dama ko neub sax bi mi ñew fi 5 ans manki na 4 mois 4 ans 6 mois la 4 ans 8 mois la am ma ni soxna yasin mu ni ma extrait man ko extrait bi daf ma ré dina ko sét bokuma mu gis ko parce que bobu nonu 5 ans manki na mais bëgg na mu ñew mais xalé bi xolal bobu xam nga may xam doom bu jigen rek xaw ko yaa mais gis nga fu nek ni ma sha Allah bañ na bu ñewé kër ga bo né bo tuddé trop mu ni buma tuduma faatu dédé ya sayda la faaja mom djub jang tam xari bu ñewé ni xam nga bu ñewé tabaski dañ fay tok ba tam xari légui tam xari bu né xalé dañuy dem taaj ñaari taaj bu affaire c'est pas fa ni len bu len dem légui dañ ngeen tok ngeen wacce kaani après ma fay lé suñ togué mom day jël téré ñun ñepp ñu tok xolal taf taf ñu wacce seen kaami tek seen papa jël xaas jox leen xam nga lool dafa neex tabaski bu ñëwé def non storité la même chose kon da soxna yaasi ñun mënu ñu ko fay deug yalla man dama koy ñaanal yalla di ñaax nak parents yi ñu indi seen doom yi ñu jang alcorane parce que alcorane ah moy jekk moy mujju comme ni ko waxé rek waxuma la jekk be mais éducation bi xalé bi am ak jémono ji fi mu tollu ni hein tay ku jangul alcorane perte nga wa ku jangul perte nga man de ma ngi sante bu baax di ñaan nak yalla li sama xalé yi ni ñu nekk ni ak ni ñu melni mu jëm kanam wa ñu baña am ben changement man dal mom buma teddé mom sama xel mom dal na mom wa ma sha Allah sama xol sét lo buy ci ñom sax parce que tay daara ji bu ñëwé yar sax amul ci daara ji amul yar xalé yi dem parfois dama leen na li soxna yasin benena fuya su ñëwé xolal ay gâteau mu ne lañ lay proposer li li lañ nga may jëndal li nga may jëndal wa kon lolu xam nga rek yorin bu baax la di lek bu sou di nan bu man du tamou doy lek ak yoy mo lol ku ko am ak daara ni mu metti han xale dem ba nek ak yaay wara ñi bi contane wala bu yakam ti jour bi mi ñibbi su ne ki ni de go sank ni ma ñey la ko nan soxna yasin mu may laaj bay bi mu jé ñew mu na ma dañ ko nam mané ko xolal daf ma taxaw tém ni ma lamay dem daara ñi mané ko do dem dañ ñom ñi ñibbi sax dañuy wat chaque vacances ren di li tax ñew ñu vacances comme ni affaire yi demé ni mo tax mais chaque année dañ doon ñew vacances wa man daal ma ngi sante ñepp di gëreum ñepp wa deug yalla mo contane na trop ci daara ci wa bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa khulafaihi ajma'in ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد مبارك جلتي إلى وين سنتي يلا جلتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نجلن نيو جلن زيارة جلن ركب جلن بلاق جلن بلاق نيان سي برام تبارك وتعالى نجيب نسني بكر نقول نسني جام جيت تجني يوبي يا إدارجي مستقبل ياسين جو أب مول نيجا خامن تني نيو كي جابله ci lepp lo xamanteni moy doxal daara ci di nuyu tam jangale kat yi nga xamanteni ñoo yore ndongay di leen jangal waye di nuyu parentale fi di nuyu tam xali yi nga xamanteni no nek ci daara ji di jang di leen ziyara di leen ñaanal yalla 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 may leen ñu wattu alquran karim def leen ñu di ay mak yu am diine ay mak yu am barke di am bekte ci daara ji yi nga xamanteni nonu lay doxé da fay laaj tuuti ñu delu wat ginaaw ci histoire daari ndax daari bari nañ lol
waye daara ji mom xawna wuté daara yu bari ndax daara ji tay ñu tuddé ko maadu serigne ali yun ñan moy statue serigne ali yun ñan moy daara ji nga xamanteni moy ciosan ci daara ji cheikh alhadji malik soson ndax mawdo mo ñu ñarlé dafa ben université populaire bo xamni wax na ñu formé na fa lu mat 1000 mukhaddam yalla dogal nak ci dernier moment ci étape bi nga xamanteni ci la nekk jàngé ak mu mujjuma yalla dafa dogal mu joggé jàngé dam dëkk bu ñu wax pay pay ñu daggal ko fa suuf mu nawetti fa bi mu démé ba nawet bi bëgg jeex xélam nekk nak ci déplacé wu joggé jàngé pour dem ciow yalla dogal fa fi ci tolé daari gi nekkon jàngé jël ci benn patch andi ko fofu ci pay pay bi mu naré déplacé wu nak pour dem ci wawone mag ñi dëkk ci gox bi dal di def délégation ñoo ci mom ci dëkk bu ñu wax pay pay ak ñëmel fall ak dëkk bu ñu wax saté dëkk bu ñu wax mbeul ba ñok dëkk yoy yi wër pay pay ñoo def délégation ñoo ci Cheikh Hadji Malick Sy radiyallahu ta'ala anhu ni ko nak leçon yi nga commencé won fi daara ji dal bëgg yu mu fay comme yaangi dem duñu bëgg nga bayil fi kenn ko xamni moy yoré continuité daara ji Cheikh Hadji Malick dal di jël jarbaatam bi ñu wax Serigne Abdou Fatty Nien du wayjuru Alhadji Bassir Nien ak Alhadji Omar Nien ak Alhadji Ali Nien ak Alhadji Mustafa Nien ak Alhadji Mbaye Nien ñooñu Alhadji Bakhé Nien ñooñu Alhadji Serigne Abdou Fatty Nien mo nek seen wayjuru mom la Cheikh Alhadji Malick jël mom mam Abdou Fatty mo mulé day def koy bayyi pay pay pour mu continuer daara ji waye itam sam toy yi nga xamanteni Cheikh Alhadji Malick bayon na ci fekk manam ñorom yalla dogal mu la di ñew ci toy yi nak tudde ko Tayba lolu mo andi turu Tayba ba legi mais pay pay mo do def bu mag ba Tayba ci bokkum ay tollo Cheikh Alhadji Abdou Fatty Nien bobule mo continuer daara ji ba yalla dogal mu genn adina le 30 décembre 1930 bayyi fa doomam bi mag gi nga xamanteni mo Alhadji Bassir Nien mu continuer daara ji kon liñ ci déggé ci salu daara ji ñu ngi faté ko ci daara Cheikh Alhadji Malick gi nga xamni mom la sof ci jàngé ñew tay ba bay ex ci Alhadji Bassir Nien comme Serigne Abdou nak mom moy ciatu Serigne Abdou Fatty Nien bi mi genn adina bo oduma lu tot gatti ak ndax mom mi ngi genn adina 1927 way juroom genn adina 1930 kon ñetti at la dund ak mom waye mu nekk ci loxé Alhadji Bassir Nien moko defal formation moko jangal moko yar ba ni mu genn adina gennul ay loxom mo nekkon lepp ak itam yalla dogal nak mu nekk ci Tayba dirigé daara ja dirigé toriya dirigé jabor ga ci ndigalu magam bi nga xamne dafa taxaw taxaway wayju taxaw wayu serigne taxaw wayu idole mom mu yore daara ji ba yalla dogal mu jige fi ñew ci waawon installé ci waawon waye te bi mu ñewé ci waawon mu andale fi benn patch ci daara ji ndax daara ji ci tay ba legi ma ngay do bi mu ñewé nak fofu lo nekk ci waawon vers 1960 di formé talibé yi comme ni nga xamanteni non la Cheikh Hadji Malick da formé même méthode même programme mom la doon doxal ni ko doon doxale ci jàngé non la ko doon doxale ci tay ba non la ko Cheikh Ali ñeen doon doxale ci waawon même méthode bi nga xamanteni mom la xalé yi di jàngé fi ci maadu Serigne Ali Nien du dara changé wu ci ndax dana def bu 5h du matin joxé xalé dañ jog jàng bu ñu jàngé ba ñu julli fajar ba nopi ñu daal di nopi ko tuuti te di nelaw ba 8h jot mu jogat ak ñom ñu jàng ba midi jot mu libéré xalé yi ñi sangu sangu ñi changé seen yéene dem changé seen yéene dal di añ bu 3h joté ñu déllu ci wat ci daara ji su ko defé dañuy jàng ba 17h bu ñu jàngé ba 17h ñu bayyi la ñu noppalé ko bu ñu jullé takusan bi lu timis bu timisé ñu doraat seeni andu di jàng ba 17h jot bu 17h joté ñu bayyi leen ñu def réer yi dem jàng seen ñi def seeni waxam def seen waxof su ko defé ñu bayyi leen ñu dem tedd ba ëlëgë ci méthode bi ak programme bi moom la Serigne Ali doon jàngalé mom mo nek ci daara ji di continue ba tay ñun ñi ñepp ci lañu jàngé waaw ndax man mi wax ak yeen ni xalé toogi ci daara ji non la doon toogi ci daara ji ñun ñepp fu lañu jàngé ba gën dem jàng ñew del ci wat ci suñu diplôme kon luñu mëna am fi ci daara ji lañ ko amé kon daal
ci régime lool moy programme bi nga xamanteni mo nek ci daara ji nak tabarakallah mo ngi tam seigne ali lu ko yero mi ngi gëna dina 2007 bu mu gënne adina 2007 soxna simfi baye mu soxna yassine diop yalla yalla yagal taxaway yalla yalla bay ko wër mu daldi jom nak momi tam taxaw taxaway lu mu nek nek ci gën mu taxaw taxaway goor taxaw taxawayu ko xamanteni sa borom ko dafa dem bayeram jabot mu yirit ñep yeeram ñep waye ne serigne bi toge won di jangale jabot bi non la toge yeeram jabot bi di la jangal xale ya gi ngeen jakkar non ñom amul ben changement dafa gëna yokku dafa gëna améliorer waye dara ma ñepp ci ndax tay ji xale yi nga gis ni lu upp ci ñom wacc nañ alquran ci kenn amu ci fukki at amna ci ño xamni ñi ngi bekké bekké guñu ko waxé moy ko xamni jangana ba jéxal kamil bi wuñu ko wat diko topat pour mokal amna ci lu mat fukki xale ak bent ak ño xamanteni ñi ngi ci yoon pour wacc tabarakallah ñom ñep ñi ngi jang alquran bi jangeen bu rafet ni ngeen ko déggé nonu la démé kon képp ku fi joxé sa doom na sakal dal nga xamni sa doom mi ngi téggé ci ay conditions yu leer xale yaangi ñom ñep dañ leen internet buñu genn fi sen lek sen nan sen walu santé sen walu situation sociale du tout lepp fi leen di fek sen liguey yep moy dañuy xey pour jël diiné l'islam pour jël yaru sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam def ko ci ñom kon ñi kenn fayu leen leen bay mëna defal fayu leen ndax alquran koy def ci sa xol doom joxo ko lu ko jar kon ñi ngi leen di sant bu baax di leen gëreum di wax parents dalé fi nañu gëna goor goor dalal seen xel te xamni lañ daan wut ci keur cheikh alhadji malik si radiyallahu ta'ala anhu ba legi mi ngi ni ci daara ji nak bu ngeen gisé programme bi ni mu tuddi da naka boko xolé comme école yi ni nga xamanteni non lay fonctionner non la daara ji ni fonctionner ñi nga xamanteni ñoy borom xam xam yi xari mag yi nga xamanteni avancé nañ ci xam xam dañ leen di encadrer bu baax su ko defé ñoo ñu tam kuntane da nga leen di jappalé manam méthode bu am solo méthode bu rafet mom lañuy jàngé lolu daal mo doon kat yi nga xamanteni ñom ko doon jotti li su ko doon jotti li ñam di mamu talibé yi mustafa amar genn ci daara ji limu xam yépp mu xam ci daara ji genn dem bitim réew jàng tabarakallah am ay diplôme mais diplôme ya kéti ya fofu la diplôme fofu la ko jël mais xam xam fi leen ko toxalé won ci daara ji kon ñu ngi leen di ñaanal yalla na yalla defal ay mag assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم